وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها المآزر ففيها ليلة يا صاح خير لنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki réew mi mbokki safo seen bii di Khamsa Dine TV ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm di leen ndokkeel ci weeru sell wi di shahru ramadanul mubarak waaye di leen ndokkeel ci fan yi ñu toll te mooy asrul awaaxir te mooy fukki fan yu mujj yi mooy fan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne taxaru laylatul xadri fi asril awaaxir aw fi witri asril awaaxir na ngeen seet laylatul xadr ci yu tool yi waaye ci fukki fan yu mujj yi kon muy bés yu barkeel lool macha allah ñu ngi leen ciy ziar bu baax a baax mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaanu koor tey di suñu ñaar fukkeelu jotaay ak juróom benn ñuy waxtaane loolu ñuy tuddee sadaqatul fitri aw sadaqatul fitri te mooy asakay muurum koor. asakay muurum koor mbokk yi doon loo xam ne jullit bi bu wooree ba koor gi jeex daf ko war a génne topp ndigalal yàlla subhanahu wa taala waaye topp ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye génne ko ngir defare ko kooram waaye ngir am ci tuyaaba waaye itam ngir régler ca feetu ñeneen. te xam nga ni nit ki bu ñu wooree jullit yi bu ñu wooree ba weer wi jeex dañuy am feet boo xam ne moom la ñuy def te mooy feetu korite. feetu korite boobee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñépp gis ci seen bopp bëgg stress du am ca feet booba ca bés booba bëgg kenn du ca génn dem di laaji bëgg kenn ku ne am ca loo xam ne danga ca mën a taxawoo sa njaboot moo tax mu faratal asakay muurum koor. kon ñu daldi xaaj waxtaan wi ci lu mat juróom benn xaaj ba ca jëkk mooy maa xukmu sakaatul fitri lan mooy àtte asakay muurum koor ba ca topp mooy xikmatul masru'iyati fiihi xarañ gi nga xam ne moo am ci farataal gi ñu ko farataal waaye ba ca des mooy miqdaaru kem la ñu xam ne moom la ñuy génne ba ca des mooy waxtu ñu koy génne ak alaaman tajibu kan lay war. mbokk yi xukmu sakaatul fitri lan mooy àtte sakaatul fitri. sakaatul fitri waajibun ala kulli muslimin asakay muurum koor lu war la ci jullit bu nekk boo demee ci ngirum Maalik dañu naa waajib la waaye boo demee ci yeneen ngir yi dañu naa sunnatun mu akkada la mooy sunna boo xamante ne nii dañu ko feddli waaye boo demee ci Maalik waajib la koy firndeel mooy hadiis bi nga xam ne Abdullahi ibnu Abbas moo ko nettali mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri mu ne yonent bi farataal na asakay muurum koor kon loolu mooy tekki ne kon lu war la ci jullit bi ndax farada rasul boo demee ci hadis ba Abdullah ibnu Umar net li itam farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri la wax kon nga dégg ci ne kon lu war la. boo demee ci alquran yàlla subhanahu wa taala nee na xad aflaha man tasakka wa sakara asma rabbihi fa salla nee na ki nga xamante ne nii joxe génne na asaka muurum koor kooku day texe na kon lu war la ci julit bu kon julit bu ne da ko war a génne waaye ñu ne maa xikmatul masru'iyati fiihi lan moo tax ñu di ko génne loolu itam xadis bi nga xam ne Abdullahi ibnu Abbas nettali na ko bi mu ne farata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatul fitri tuhuratan li saa'imi anil laxwi wa rafsi wa tu'matun anil masaakin dañu ko farataal ngir ki nga xamante ne ni moo wooroon laab ci lépp loo xamante ne ni ay njuumte la woon ca koor ga lépp loo xam ne ay caaxaan la woon yoo xam ne daboon na ko ca koor ga ngir mu mën caa laab moo tax ñu ne sakaatul fitri boo demee alxasan al busayri dafay wax ne
sakaatul fitri fi ramadan ka sujuudu sahwi fi salaati nee na asakay muurum koor ci weeru koor dafay mel ni sujuudu sahwi ci kiy julli kon kiy julli bu fekkee dafa juum sujuudu sahwi bi na muy réparé julli ga sakaatul fitri noonu lay réparé koor gi ci ki nga xam ne amoon na ay njuumte ci koor gi ak ay rëcc-rëcc kon la jëkk ci li muy def mooy day laabal ki woor ci lépp loo xamante ne nii njuumte la woon lépp loo xamante ne nii rëcc-rëcc la woon ci koor gi waaye wa tu'matun anil masaakin waaye day dafay nekk ab leele ci miskin yi ngir miskin yi itam ñu mën leen a jox lu leen doy loo xam ne du ñu yëg stress ci feet bi waaye du ñu yëg mettit ci feet bi du ñu yëg naqar ci feet bi kon stress duñu ko yëg du ñu yëg naqar ci feet bi ñoom miskin yi soo defee kon loolu moo tax ñi génne asakay muurum koor boo demee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi wax ne aghnuhum ani su'ali fi yawmil iid aw aghnuhum an sulli su'ali fi saakal yawmi na ngeen dox seen diggante ak laaj ci bés boobu kon bés boobu du bés boo xam ne nit day wër di laaj te itam dañoo bëgg bés boobu kenn ku ne yëg ne tey feet la yëg ko ci sa bopp waaye yëg ko ci sa njaboot su ko defee nag suñu génnee asakay muurum koor moomu jox ko fuqaraaw yi ak masaakin yi su ko defee ñu mën cee waajal seen feet waaye mën cee waajal seen njaboot moo tax Abdullah ibnu Umar ne tuhuratan lisaa'imi anil laxwi wa rafsi waaye wa tu'matun anil masaakin mu nekk loo xam ne ni dañ ciy le'al miskin yi waaye mu am yeneen njëriñ yu bare yoo xam ne dana ko def ci nit ki ndax dana ko laabal dana tax mu jege yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana tax kooram itam ñu nangu ko yéegal ko ndax sawmu ramadaana muallaqun bayna samaa'i wal ardi laa yurfa'uha illa bi sakaatil fitri wóor weeru koor yonent bi nee na dañu koy aj ci diggante asamaan ak suuf kenn du koy yéegal lu dul nit ki dafa joxe asakay muurum koor boo joxee asakay muurum koor nag ñu door a yéegal koor googu kon koor ga dana la laabal waaye dana tax nga jege suñu borom subhanahu wa taala waaye dana tax itam nag ñu yéegal sa koor nangu ko moom koor googu moo tax ala kulli xaal génne ko du bokk ak ñàkk koo génne kon yii mooy tax mooy xikmatul maswaay mu des nag li nga xam ne mooy miqdaaruhu kem ba lañu koy génne lan la ñuy génne itam boo demee ci hadis ba nga xam ne Abdullah ibnu Umar nettali na ko mu ne farad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqal fitri sa'an min at-tamri aw sa'an min as-sa'iri ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakay muurum koor ñu ciy génne saa ci tàndarama wala ñu génne saa ci pepp saa nag boo ko xamul am nattukaay la boo xamante ne nii Medina moom lañu doon natte nattukaay la boo xam ne borom xam-xam yi gëstu nañu ba jamono ji dañu koy dendale ak 2 kilo 500 am na ñu ne 2 kilos am na sax ñu ne 1 kilo 800 waaye daal lu man xew moom la ba gën a maandu mooy 2 kilos parce que saa am nattukaay la boo xamante ne nii arba am daadin lay doon mudd mooy nga tibb sa loxo nii ba mu fees sa ñaari loxo nga sotti tibaat ba mu tibaat sotti ba muy ñeenti yoon loolu mooy tolloo ak saa boobu nag moom la ñuy nattale ak ñaari kilo ci lu ëpp ci la waa dëkk ba di dund bu fekkee dugub la ñuy dunde ñu génne ko ci dugub bu dee ceeb la ñuy dunde ñu dunde ko ci ceeb bu fekkente ne ni leneen la ñuy dunde saari pateek yooyu ci la ñu koy génne waaye daal saa lay doon loolu nag borom kër gi moo koy génneel ko njabootam képp koo xamante ne nii dundam dalaa war danga ko koy génneel moo xam soxna la moo xam doom la moo xam yaay la ak baay bu fekkee dem nañu ba màgget ndax nit ku nekk baayam ak yaayam bu ñu demee ba màgget moom moo leen war a yore moo leen war a dundal kon su ko defee moom moo leen koy génneel say doom itam fekk majeur guñu yaa leen war a dundal kon yaa leen koy génneel surga bi ci kër gi it nga xam ne moom day liggéey ne ci kër gi moom wàccu demul fen kooku itam yaa koy dundal danga ko koy génneel kon borom kër gi moo koy génneel ko ñooñu waaye képp koo xam ne nag dundam waru la ci lislaam kooku moom ak génneel ko du la war waaye nag boo ko génneel it nag mu baax xale bi itam bu ko génneelee boppam wala soxna si génneel ko boppam mu baax waaye nag borom kër gi nga xam ne moom moo leen war a dundal moom moo leen ko war a génneel ala kulli xaalis soo defee mën nañu koo génne nag ci xaalis
nga xool ñaari kiloy ceeb bu dee ceeb nga ko naroon a génne ñaari kiloy ceeb lu muy jar nga génne ko ci xaalis ñaari kiloy dugub lu muy jar nga génne ko ci xaalis donte am na lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne moom nee nañu yonent bi mësu koo génne ci xaalis kon ñoom d'accord ñu génne ko ci xaalis wala leneen waaye nag boo xoolee itam la nga xam ne moo ko tax a jóg te mooy ki nga xam ne mooy miskin bi mën cee taxawu boppam taxawu ci njabootam ci feet bi loolu xaalis moo koy gën a mën ndaxte boo ko joxee dugub mën naa am dugub jooja wala ceeb da koy jaay te la mu koy jaayee prix bi day wàcc su boobaa nga joxoon ko ci xaalis loolu mooy gën ndax xaalis moo mën a xotti yére xaalis moo mën a jënd ndawal moo mën a jënd pombiteer moo mën a jënd la nga xam ne mooy nit ki dana ko aajowoo ci feet bi waaye dugub du ko mën ceeb du ko mën loolu moo tax borom xam-xam yi ñu nekkoon mën nañu koo génne ci xaalis waaye itam mën nañu koo génne ci nattale li nga xamante ni moom la kilo war a jar kon su ko defee loolu mooy miqdaar bi nga xamante ni moom la ñuy génne muy chaa di ñaari kilo ci nattale bu la neexee nga génne ko ci xaalis borom kër gi war koo génneel njabootam mu mel ni dañoo egsi fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye incha allahu beneen yoon ko defee ñu waxtaane nag waxtu bi nga xam ne moom la ñu koy génne ak itam bu ñu ko génnee fan la ñu koy yóbbu ñan lañ koy jox kon mel ni egsi nañu fi ñu war a yëkkatee jataay bi lu ci jub ci yàlla la lu ci dëgg mate dëgg doomu aadama la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وها قد حلت العشر الأواخر فبادر ثم بادر وإن قصرت في ثلثيه فانهض وقم وانصب وشد لها المآزر ففيها ليلة يا صاح خير لنا